ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. jërë ngeen jëf Thierre ñu ngi lay nuyu di la ziar Ndiaye. ñu ngi delloo ziar di delloo nuyoo bi di ko delloo ñëpp di ko delloo suñu mbokk yi ak suñu mbokk yi ne ci prison bi di nuyu gaa yëpp mafia bi yëpp. tey ñu fekk leen Fass Benteñe ngeen gunge seen xarit seen soppe Ada Fass ma fekk leen tribunal ngeen gunge ko ba ni mu yegsee tey bi mu génnee lakk ngeen yëg. waaw loolu yàlla rek la ak yonent bi ak Serigne Touba ndax nit ki tamit loo mënta gis rek maanaam koo mënta gis si àdduna rek day am jaaruwaay booy bi mën naa nekk tamit lii jaaruwaayam la kenn mënu ci dara Ada boo ko xamul rek nga koy gisé mais boo ko jegee nga xam ni kii nitu kersa la lu muy def nii sax du moom leen rek laay ñaan gaay nañ ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér ndax booy bi jàmbaar la quoi. mais tey polémique bi bari na ci ay problème mu ay boîte tey yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jege gars yi jàpp nañ ni yéen du ngeen ko wax dëgg te yéen ay nekk ak moom est-ce que yéen a ngi di def seen wareef chaque jour. loolu moom mooy géej gi am na ndox ndax Ada booy di nga ko neexal booy di nga ko raayal gars dañ koy wax dëgg de gars dañuy wax ak moom mais daa fekk na nit tamit nit ku ne nit nga mën a doon duñ la topp ba sa biir néeg duñ la topp tamit ba nga yëg ci sa kaw lal di tëdd nelaw nga bëgg a tëdd ak nelaw ak yow sa biir néeg sa néegu soxna ñun nag dañ lay gunge wax ak yow jàppale la boo demee nag ba guddi jot am na loo xamante ne yow boo koy def ñun duñ ko yëg Baye Fall yi tamit duñ ko yëg. ban message nga koy lancé waxtu bi dafa ñoo xooj vendredi bi ban message nga koy lancé. waaw message bu ma koy lancé lenn la ne ko mu toog goxam entraîné nekk si lu mu war a nekk fonk ay nitam topp ay mbokam am loo xamante ne moo ko moom te da ko war a téye incha allahu rabbi ci barke Seydina Ousmane loolu noonu moom moo ko fa am moom Ada man damay wax ak moom may dégg mais mosul siggi jàkkaarloog man respecté na ma ku jox nit cër la luñ koy conseillé muy lenn mu jàpp gaay yi biñ ko jàppee ba léegi gaay yi lekkuñu naanuñu man depuis sa 4 heures du matin ba léegi maa ngi xoole ma yeewu ndekki sax jaarugu ma ci gaay yëpp noonu ñu taxawu ko naaj ba yàlla suñu borom def jàmm kon liggéeyu ndeyam tamit ci la mais na gën a góorgóorlu xam ne ndaw la quoi. am na solo ñu ñëwaat ci kii nga xamante ne mooy xarit ci ba tey ci Ada Fass ñoom ñëpp si suba ba léegi ñu ngi foofu nga xamante ne moo di tribunal gunge seen xarit seen soppe seen am di jàmm. waaw ñu ngi siyaar di bëggee ñëpp di wax ne onze billah bismillah ina woon yàlla barke borom Touba waaw affaire yi mënut a ñàkk si ñun ndax nit deret dafa fort ñun Fass la ñuy représenté ñun daw ñu leneen buñ déggee lu ne ak luñ mënti dégg ñun dinañ xam ne ñun la. mais li ci des ki nga xamante ni ñun moom lañ nekkal yàlla def ko suñu biir mënuñu koo weddi mënuñu ko dindi si ñun moom moo ñuy jàppale dimbale ñu ba lépp loo xamante ni nit ñaa ngi koy ŋawtee si biti bii nii nekk dernier boo xamante ni dootuñu dégg Ada ci problème mu leneen problème bu ñuy waxaat xam nga lan la war a doon Ada dem na làmb ja def na fa lu fa kenn musta def daan na mbër bi jël bu leer ñun loolu la ñuy ñaan si moom mais amul leneen loo xamante ni nii dinañ ko jël di ko teg ci kaw nit ñi wala ñu koy teg ci kaw keneen xarit nag xarit la ànd la mais moom moo ñuy jàppale boppam metti na lool waaw metti na lool gars yi nii nii ay Sambale nii ay Thier nii war na borom Tuubaa dañoo sonn amaana ñun ñii sax ñun ñu war ñun ay mbër lañ comme moom mais dañuy dégg lu ne man Fass Mbao laa nekk fa laa dëkk école de les Tigres laa ne mais man ak moom dañuy déggoo wel damay toog ay nit naan ma seen mbër bi del wax ak moom man leen bàyyi leen ko ku ci nekk am na ci loo munti nekk ci lu munti doon mais ñun yooyu ñuy dégg moom dégg ko bu ko déggee ne TikTok sax amu ko
day capté ci yëfu jàmbur di ko dugal STM kon xam nga ni kooku kon tey am na loo xam muñu yàlla la koo xamul nag xamoo ko mooy li Thier wax léegi mais nan ñaan yàlla li nekk dernier loo xamante ni Ada Fass problème la ñuy wax ci moom ñun Fass lañ am Fass la ñuy représenté képp koo xamante nii nag yaa ngi ko doon ñaanal yàlla dimbali ko génnee ko ñu ngi lay sant di la gërëm di wax ne sa ñaan yegsi na képp koo xamante ni noonu sax amul mais jéppi day am noonu amul mais jéppi day am boo dégloo chroniqueurs yi ku ciy wax sax man mun naa leen a balaame ñoom chroniqueurs yi bu nekkee ci làmb ak lu làmb lañ ne nit bu nekkee ci dara avocat yi dañuy seetaan procureur dañuy seetaan juge yi dañuy seetaan bu nekkee ci dara da nga war a mun a bàyyi ba nit ki génn li ngay wax nga wax ko mais doo toog télé wala nga toog taal sa média mu neex nga naan Ada Fass dafa dëgër bopp lii bettu ma woon lii laa loolu dafa mën a ñàkk dañoo war a defar ñun waruñu yàq nañ wax ju rafet bu affaire yi demee ba génn ku toog boo waxee lu la saf boobu béy wéy na mbuus boobu génn na ci loxo yoon mais tey nga wax loo xamante nii yoon après day toog di ko seetaan ne kii kon dafa yeb waa askan bi wala dafa yeb ay dëkkandoom Ada yabuñu natt suñu borom day am ci jaam natt bi nii mu amee nag yàlla na fi am mu xam li ko war. ñu continuer Samboulin jël ko moom it di am di jàmm xarit ak soppe ci Ada Fass Samboulin ñu ngi lay nuyu di la ziar tey mbégte la bi Ada génnee. waaw ñu leen di fay bu baax a baax waaw di sant yàlla bu baax di si yéen bi sant sëñ Tuubaa wér. tey Ada bi ñu ko génnee yéen ñi nga xamante ni yéen a ko doon gunge tey tribunal bi mu génnee lakk ngeen yëg tey. waaw sant yàlla rek gerte mooy àdduna mooy la wax rek ku nekk sa jaar-jaar ñun xamuñu ëllëg lu ñuy dal xam nga te nit boo koy yéene ko jàmm quoi waaw amaan dañuy sant yàlla bu baax ba xam nga xëy na li deseewam la woon di fi mu war a jaar mais bu toogee dëgg-dëgg ay nitam dootul delluwaat si. Samboulin polémique bi bari na ci yéen ñi nga xamante ni yéen dëkk ak Ada naan Ada ñenn ñi duñ ko wax dëgg foo gis message yi ak commentaires yi loolu ngay dégg yéen ñi nga xamante ni yéen ay nekk ak moom yéen a ngi waxtaan ak moom bu dee bëccëg. waaw nice Ada gars yi am na ay nit am na ay staff am na lépp mooy li ma la wax rek dafa am nag moo ko këfoon dañuy ñaan yàlla bañ si dellu rek ndax xam nga toppoon na bakkanam trop gars yi ñu ngi koy wax dëgg bu baax a baax mais xam nga koo dul fanaanal bokkoo moom lal bokkoo moom kër guddi xamoo si li mu ne doo xam fu mu jëm tamit doo dem di ko forcer naan kay tëdd sama néeg parce que am mu ngi jabaram mu ngi doomam loolu rek. Ada mi ngi leen di dégg est-ce que yéen a ngi insister si moom mu bàyyi xel si ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg gis nga bi mu nekkee ci problème ñenn ñu bari lekkuñu naanuñu. waaw tey mooy li ma wax rek tey amaana tey bi mu amee problème ñi fa ñëw matuñu 10 gars yi ñun mënoon gis ñun ñi nga xam ne sax gëj nañ déggante moom ay 2 mois 3 mois déggante ñoom mais bu amee problème ñun ñoo yegsi am ñoo xam ne ay supporters stade lañ am ñoo xam ne ay xam nga am ñoo xam say nit lañ ñun ay nitam lañ muy ak keneen ak keneen beneen litre bi fi nekk bu mu amee problème dañuy ñëw taxaw bu jeexee nag après moom bu toppee bànneexam ba kenam non après loolu moom la mais ñun dañu lii lañ taxawaay bi lañu am si live bi. tey boo ko doon conseillé loo koy wax. waaw mu gën a xam mooy li ma wax rek Ada dafa am lu ne si moom mi ngi si kanamam xaalisu la moo ne si kanamam moom lay neex mu jël ko moom lay neex mu dellu ginnaaw kon na respecté ay entraînement am dem jël lu mu moom tabax ay këram teral yaayam xam nga ak ñi si xaj ñëpp loolu kese la nag gay def fii kenn du forcer kenn fii ku nekk am na si looy liggéey si looy jàpp ñun nag dañuy ñëw taxawaayu xam nga xarit ak doom lay ndax léegi wax bi dootul bëreeti ay dem jàpp fële jàpp fi déedéet nit yaa nekk sa magu bopp amaana moom bu si nekkee woon ñun bu ñu daan ànd ak moom fekk nañ ko ba bu waat coowoo ak moom nekk fii doo fi dugg indi ngan di bruit mais tey bu ñu demee ba reculer muy ànd ak ñeneen ñooñu nag di ko topp naa nga kañ dem soirée bi kañ dem fee kañ ne fi man ñooñu laay gën a balaame te ñooñu ñooy taxaw fii naan non daal ñu rek la ñuy topp lii wax lii amul sens mbër da nga koy wax dëgg mu dem entraîner loolu ay monoom ñoo nekk si làmbam ay nawleem ndax ay xam nga booy nekk fii yëpp alentour bi yëpp yàlla li mu la may mayu ko kenn moom amaana li mu am fii nii Ndakaaru ëppul booy doole daa ku leen bëre mais suñu borom mooy maye yow lay neex nag nga xoolal na respecté ko soit mu jël ko jox ko keneen làmb yi daf si am cër dafa war a teral yaayam papam xam nga ak fameem ñëpp affaire bi loolu la man loolu laa koy ñaax mu entraîné am na ñu war a àndal dem entraînement bu fa paree bu jógee mu dem dallu toog si jabaram loolu kase la naa est-ce que jërëjëf